asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi nuyuwaat di leen ziar di ñëwaat ak yéen seen naafila bis bi ñu toll ci guddik ñaar fukkeel ga ak ñaar sëriñ bi nekku ci julli ñaari rakk bu ci nekk mu jàng ca fatiha benn yoon ak sabbi isma ñetti yoon ak ina anzalnaahu ñetti yoon ak lixlaas ñetti yoon ak fallaxi ñetti yoon ak naasi ñetti yoon ma baamu ko muy guddik ñaar fukkeel ga ak ñaar ku ci julli ñaari rakka bu ci nekk mu jàng ca fatiha benn yoon ak sabbixisma ñetti yoon ak ina anzalnaahu ñetti yoon ak ixlaas ñetti yoon ak fallaxi ñetti yoon ak naasi ñetti yoon sëriñ bi nee na ku ko def incha allah yàlla dana ko tabaxal ci aljana juróom-ñaar fukki dëkk yoo xam ne juróom junniy kër ña nga ca junniy kër yoo xam ne junniy néeg yoo xam ne wurus ak xaalis lay doon kon mu mel ni naafila gu am solo la ma baamu waat diggante boobu muy sëriñ bi nee na ku ko def incha allah yàlla dana ko tabaxal ca aljana juróom-ñaar fukki dëkk yoo xam ne junni kër dana ca nekk laal bu ci nekk it benn soxna dana ca nekk muy naafila gu am solo kon foofu la ñuy yem ak yéen ci seen naafila ba si ñuy di leen jox dig daje ba subaak yam incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh qablu nahat madarrati kadaka alkablu an intafat madarrati walbalwa bifadli mughnin li yaqada alxulwa